أمضي بخطوات. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. coronavirus ku ko xam wér na ma wan meloom, ndax kat dama semmal gëlëm naa man ci moom. coronavirus ku ko xam wér na ma wan meloom, ndax kat dama semmal gëlëm naa man ci moom. yàlla yebal coronavirus tax ñépp luum, mi ngi nii di war sun denn bi ku mu jàpp boom. ma nga woon fa siin jommal na leen jàngal na leen, yàllaay ki not sunu denn bi moom rekk a moom rekk a sañ, moom rekk a man, moom rekk a xam lum àtte dog wér peng, ndax moo mën la juum. moo bind kaw moo bind suuf moo yor dogal, lu ko neex mu am lum bañ du am mooy leen ci moom. moo bind kaw moo bind suuf moo yor dogal, lu ko neex mu am lum bañ du am mooy leen ci moom. mindeef xamul mindeef sañul mindeef amul, mindeef xamul mindeef sañul mindeef amul. moo bind maam moo bind baay moo sàkk doom. ana ñañ ne woon ñooy def di dindi ci denn bi, ana ñañ ko daa booleel ku xam fu ñu làqu ñoom. ana ñañ ne woon ñooy def di dindi ci dend bi, ana ñañ ko daa booleel ku xam fu ñu làqu ñoom. ana ñañ ne woon ñoo man lu leen tee dàq lii, bañ def gëriif wax leen ma man daay bañ di jum. ana ñañ ne woon ñoo man lu leen tee dàq lii, bañ def gëriif wax leen ma man daay bañ di jum. te ngeen a yew te ngoy ci yàlla te bàyyi bew, bokkaale baaxul lii ñu naa ab teeg duruum. te ngeen a yew te ngoy ci yàlla te bàyyi bew, bokkaale baaxul lii ñu naa ab teeg duruum. أمضي بخطوات واثق، أمضي بخطوات واثق نحو النجاح إلى المعالي. نظرات فكري للأمام، نظرات فكري للأمام، فمجده العالي بدالي.